أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وشريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الأنبياء والأولياء خشائن رحمته يقسمون رحمة بين عباده barke maam Sharafal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi audio bi seen mbokkum taalibe Baye Ridial Gueye kër Sëñ Tuubaa moo ko def tey jii di fanweeri fan ci weeru tubaab di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru kori muy ab audio boo xam ne ab laajte la ak tontu ak taxaw jàngat rek ci dem gi nga xam ne ko baax ki yàlla na fi yàgg loolu te wér Sëñ Muntaxa demoon na ko Ndakaaru doon nemmi ku mbokki taalibe yi ak liggéey ya te mu mel na ni rafetlu nañu ko lool di ñaan yàlla mu yàgg faa dem waaye nag njàngat yi ñu ci am mooy en tant que jëwrin ci yoonu murit di jàngat yoon wi ni mu tolloo ni mu baaxee nii bu nu sañoon mu gën fi gën gi mooy sëñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy jëwrini waa Ndakaaru te sëñ bi jaarale ñëw gi ci moom ni nu ko déggee mu jëfe ko ni nu gisee mu jëfe ko jàpp nañ ni bu amoon ay conseil ak ñu muy waxtaanal mën nañoo jëfe nu bokkul ak noonu ndax jëwrini Ndakaaru capitalu Sénégal nga jiite murid ya fa nekk bu borom Touba jógee Touba di fa ñëw am na nu ca taalibe yi mën a dugale seen loxo gis ci seen bopp ba bu ëllëgee boo fa nekkulee yow liggéey bay wéy te du am benn sooxe donte liggéey Sëñ Touba dana wéy te du am sooxe li ma bëgg a wax mooy jumaa ja tarkalla ak mbooloo ya waaye nag man damaa jàpp ni tey bi sëñ bi ñëwee man bu ma doon makki yow bu sëñ bi ñëwee ni sëñ bi waajee ak naa fa nekk bu sëñ bi tey bu ma doon makki yow bu sëñ bi ñëwee lu gàtt ñaar fukki nit ak juróom-ñett daanu toog ma taxaw ni sëriñ bi ñaar fukki nit ñi ak juróom-ñett yi kat kenn ku nekk fédération la jiite ci Ndakaaru jiite na nangami daayira li ma bëgg a wax mooy dafa waroon a fédéré waa Ndakaaru def leen ay fédération def leen daayira nos leen boobu sëñ bi dikkee mu ni ko Ndakaaru nangami daayira ngi daayira bu nekk nangami fédération la fédération bu ne nangami fédération ngi fi fédération bu ne nangami daayira la daayira bu nekk diw bi ko jiitee ngi nii fédération bu ne diw bi ko jiite ndax loolu am na Ndakaaru ñaar fukki fédération ak juróom-ñett xañ na fa fédération bu nekk mbooloom daayira lay jiite yuy liggéeyal Sëñ Tuubaa nga xam ne daanaka kenn ku ne sax dana mën a aw ci ñooñu toog ci kanamu sëñ bi mënu ko ñii la àndal di liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ci Ndakaaru bu boobaa ñooñee ba sëñ bi ñëw dana fekk fédération yooyu dajale ay addi yoo xam ne bu matul 1 milliard dana mat 500 millions moom bu boobaa lu nu dajale lu mu bare bu ko neexee yëkkati 1 milliard am boole ca ni ko donga yi nag ñoo la siyaaree lii tey ñaan nga yàgg fi te yër te yàgg nu fee fekk man loolu laa jàppoon bu ko defee donc fédération yooyu daayira bu nekk sas sa daayira moo xam 1 million la moo xam 500 000 moo xam 250 000 ñu dajale ko ni waa Ndakaaru lii la ñu dajalee di ko siyaare si sëñ bi bu nu ko dajalee ba pare moom mu door a yëkkati 1 milliard am ba bu cay teg bu dee am nañu 500 millions ñu ne waa Ndakaaru dajale nañu 1 million 500 1 milliard 500 donc yee la ko siyaare bu ko defee donc yëpp daan ci seen bopp. def ay kuréel tàmbali liggéey boobee nag fas yéene ci liggéey lépp waaye bu fekkee ni moom dafa dajale benn 1 milliard am jox ko sëñ bi ni ko maa la ko siyaaree yàlla na nga fi yàgg ñëw yàgg ma fee fekk ma gën koo man léegi yeneen Dakar yi te loolu lu mu yàgg day day kon yoonu murid ni muy doxee mooy ni buñ la jiitalee ci bopp murid yi nga doon seen jëwriñ booy dem da nga yóbbaale murid yi wax mu ñaanal murid yi am kon nga taxaw naa ko sëñ bi ñaanal ma ñaanal waaye ñaanalal murid yi ñoo dajale lii ndax bu boobaa bu murid yi dajalee 500 milliards xaw ma 500 millions maanaam genn wàllu milliard yow nga teg ci milliard muy 1 milliard et demi ñu siyaaree ko sëñ bi it dong yi bu ñu génnee teewul daan ne nun kat juróomi téeméeri million rek la ñu amoon waaye Mbàkke yi fay ci teg junniy million daanu ko wax ci seen lami ñëpp xam ko te bu boobaa da nga am tuyaabay yóbbaale murid yëpp te it da nga am tuyaabay ko joxe 1 million 500 waaye mennum yow nga jël benn malet jox ko sëñ bi lii milliard la maa la ko siyaaree yàlla nga fi yàgg ñëw yàgg ma fee fekk mais taalibe yi ñu la jiital teg la ci seen kanam parce que taalibe yi ñoom ñoo la jiital sëñ bi bu la fi tegee te neexunu taalibe yi bu amee weer ñu jëlee la fi kon taalibe yooyee boo dee dox ci sëñ bi da ngaa war a dox doxin woo xam ne da ngay ànd ak ñoom ña gaaw ak ña yéex ñëpp dañoo war a maase dox
ba la ñuy jébbal sëñ bi waa ndax ci turu Ndakaaru lañu koy jébbale ak taalibe yi fa nekk di liggéeyal sëñ Touba moo xam ka dëkk Louga ka dëkk Touba wala murid yi xëy Ndakaaru te nekk fii Mbàkke nga fekk na fi ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul yépp lii lañu dajale ci addiya jox la ko siyaaree la ko sëñ baa nga noonu bàyyaat ko fa fekk fédéré nga daayira yi yëpp ba daayira bu nekk am ku ko jiite fédération bu dee am ku ko jiite booy wax ak moom ngay waxal mu dem wax ak fédération ak i daayiraam nga nos taalibe yi ci ak buum ñoo xam ni ñuy liggéey la sëñ Touba kenn ku nekk xam fi ngay teg sa tànk gis sa bopp ci ñëw gi sëñ Touba di ñëw gis sa bopp ci liggéey yi bu boobaa liggéey bi dana dox te dana tegu ci yoon te taalibe bi yëpp daan ci gis seen bopp ndax sëriñ bi moom bu ñëwee fekk la fi ren dana fi mas a ñëw du la fi fekk kon liggéey bi dañu ko waroon a nos nosin woo xam ni meneen sëñ Touba mu ñëwit bu fi fekkulee Mbàkke yi fay moom fekk fi murid yi dox doxin woo xam ni teg nañ leen ci yoon loolu mooy ruuru jëwriñu sëriñ Touba ci ab gox na lëkkale dongo yépp nu doon wenn fay lu ñuy joxe it ñu joxe ko ci turu dongo yi bu la neexee rek bu sëñ bi demee ba Touba nga topp ko fekk ko fa yow jox ko 200 milliards mais foofu ci Masalik dongo yi jiite la ànd yow loo fay jox sëñ bi ci turu waa daayira waa Ndakaaru nga ko war a joxe parce que sëñ bi waa Ndaka bu doon yow dong du fa ñëw seet si wu la it taalibe yépp la seet si Ndakaaru la seet si kon kenn waru la jël kenn waru ko maanaam bañ a yaatal dafa war a yaa beneen bi it leneen lu fa waay def lu mu rëy murid yee ko fa def ak sénégalais yi ndax comme que ñoom président bu fi nekk lu mu fa def it ba mu doon opposition defu ko fa jamono jama ko fay def président la doon kon moom defu ko fa waaye sénégalais yee ko fi def moo xam Ablaye Wade la moo xam Macky la moo xam ku mu mën a doon lu mu fa def lu mu rëy noo ko fa def waaye moom defu ko fa ndax ba mu defee opposition defu ko la koy xamal mooy Ablaye Wade ma ko fa defoon jiitu woon ca tey déggatoo ko mu def fa dara kon la mu fa doon def yëfi murid yi la yëfi sénégalais yi la fa doon def Macky Sall mi heure bu wàccee dootu fa def dara kon li mu fiy def murid yee ko moom kon jàpp naa ne bu fekkee ne ànd sàmm jukka yi dem na sëriñ bi ay yoon sëñ bi signé jox leen ñu signé ñu def pétition di def ay kuréel def ay meeting ci Dakar te tegoo fa sa tànk ñëwoon ni nañu àndale sàmm jukka yi te sàmm jukka yi signature sëñ baa nga fa ñaanama nga fa jàppale leen ma nga fa kon tey bu sëñ bi ni woon damay jàppale Macky Sall it na nga seetaane woon ànd jukka yi nga waroon a seetaan waaye waroo poussé sëñ bi wala ngay poussé naan bu sëñ bi nee ñu jàppale Macky Sall bu sëñ bi waxee ñu jàppale daan la jàppale ndax nun sëñ bi la ñu yaakaar déedéet sëñ bi wax na fii nan jàppale ànd sa sàmm jukka yi yett yoon ñoo ngi koy dajal Dakar mosunoo dégg nu kee Mbàkke fayee nga kon yow jàppale Macky Sall gi dafa mel ne daa am lu ne ci biir parce que sëñ bi wax na fii signature am da sàmm jukka yi ay kilifa lañu ay imam dajaloon ni ñu ngeeg signature tiiru sëñ bi nan nu jàppale ci ñu xeex góor jigéen mosoo faa teg sa tànk man yaar yoon wax naa ko ni Ndakaaru bu nu fay dajaloo ka fa nekkal sëñ Touba waroon naa ñëw ni maa fi nekkal sëñ bi ànd ci sàmm jukka yi parce que it ay ciment ak béton ay sooroor yu mu rëy loolu ciment ak béton fer dong la jukka yi nii sàmm moo ko ëpp doole jàkka ji bu nu fay sujjoot téeméeri junni yoon ñaari fukki junni milliards xasida alxuraan bi kenn xamul nu mu toll sëñ bi jaabante gi muy jaabante dama ko ñëw lépp bëgg jukka yu baax dong la kon nu sàmm jukka yi moo jiitu kon jàppale gi ngay xëcc murid yi pour ñu jàppale ko wala nga bëgg sëñ bi wax ni nanu jàppale Macky Sall xëcc gi ngay xëcc loola am na lu ko jiitu woon te xëccoo ci mënu ngaa xëcc ci ni nanu jàppale sàmm jukka yi nanu jàppale xeex góor jigéen nanu fi xeex wax it Macky Sall doole jafe-jafe yi nga xam ne jullit yaa ngi koy am ci biir Ndakaaru ak murid yi ak nit ñi ni rey yooyu yëpp waroon nga faa wax waaw wuroo xëcc rek sëñ bi bu waxee ñu jàppale daan la jàppale noonu sëñ bi la ñu yaakaar xëcc ba bëgg a jaxase sëñ bi ak donga yi wala ngeen bëgg a dox diggante sëñ bi ak donga yi wala ngeen bëgg a joxe loo ndigal sax sëñ bi te joxewu ko sëñ bi dafa ni man ñaan sax sañu ma ko sañu maa ñaan ndax bu ma ñaanee day mel ne damay jàngi ñëpp a yem ci man sëñ bi laa ko booleel loolu kay doy na loo ci xëcc la jarul ñë xëcc nag naan bu sëñ bi waxee ñu jàppale lu jàppale de parce que am na boo ko defee da ngaa bëgg a dox diggante sëñ bi ak donga yi wala nga bëgg a jaxase sëñ bi ak donga yi sëñ bi moom waxul ni danaa jàppale kenn danaa la booleeg sëñ Touba mi mu ko daan boole léegi na ko booleeg sëñ Touba moom la ko war ci moom dana ko def waaye leneen luñ fi commentaire nag ba di indi lu mel ne ay meeting ci biir Masalik ak li ko wër ak ay tàccoo ki ay yooyu mën naa ñàkk ndax sëñ bi moom ñëpp la jaboote nanu bàyyi xel lool bu baax nanu bàyyi loolu xel bu baax a baax liggéey bi liggéeyu sëñ Touba la ñun ñi fi nekk ñëpp dañuy dem ba jóge fi mu continuer di wéy fii la ñu ko fekkoon fii la ñu ko fi bàyyi kon bu ko kenn dar gaajoo wala nga bëgg koo téye bëgg koo def sa liggéey bi liggéeyu sëñ Touba la te noo fi jóge waaye moom du fi jóge te du jeex mbukk kon ñëpp xañ nañ ci man loolu laa jàppoon
ñu ngi sant sëñ Mountakha di ko ñaan mu yàgg fi loolu barke borom Touba.